Matar ñu ngi leen di. waaw maa ngi leen di fay nga ci Lat Diop. waaw bon responsable laa ci ay jeunes Lat Diop bokk tam aussi si njabootu jeunes Lat Diop yi. ñu ko teg ba jàpp ko ni naka bon ñun dañ cee sant yàlla li tax ñu sant yàlla ànd ceeg mbégte boo dawalee tuuti ci ginnaaw. en 2022 Ousmane Sonko dafa ñëwoon Géejawaay. ci ay élection locale mu ni woon kii di Lat Diop ak kii di Aliou Sall dëkk fii ñu ma xam la ay sàcc lañ. 2022 ay 2022 Mitinu Ahmed Aïdara mu nit ñi ay sàcc lañ. mi ngi ko defee biir golf ay responsable Géejawaay taxaw fa ku ci mel ni Ahmed Aïdara taxaw fa le Malick Gakou tam aussi taxaw fa ñu ànd ak coalition Yewwi Askan bi daal ni Lat Diop bi sàcc la. teg ki mu ni ñoom ñaar ñoo bokk nekk ENAM. kon xam na ko bu baax a baax ba mu waxee loolu ñu bëri ñu ngi commencé di wax suñu leader wax bu ñaaw. ñu toog dal noppi. tey jii nag yaakaar naa ne bi mu demee ba accès au pouvoir dafa waroon a tey indi preuve la mu doon wax. mais indiwul preuve la mu wax Lat Diop tey li ñu ko téye fii sànni ba léegi est-ce que dafa am benn rapport d'état bu ko épinglé. mais dama laaj est-ce que dafa am benn rapport d'état bu ko épinglé bu ñu nekkee ci enquête aussi enquête yi ñëwagul fii dafa am rapport bu ko épinglé Cour des comptes daf ko épinglé IGE te bu ñu fàttaliku ne Lat Diop bi mu wàccee LONASE ki ko wuutu bi mu ñëwee indiwul benn maison d'audit ne day audité Lat Diop audité na ko lan la gis dara kilin saa Lat Diop gestion am ñun dañ cee am maanaam dañ ciy tëdd nelaw cas bi mu amee la moo tax gisoo fi nit ñi dañoo tëdd nelaw xam ni Lat Diop ñun dañ ko wóolu xam mooy kan tey jii man mais bokk naa ci ñu ko gën a jege est-ce que tey mus naa xëy biir LONASE est-ce que tey man am naa contrat CDI LONASE te ak maa yelloo am ko ci moom mais tey foofu noonu kuy xëy di liggéey yaa fay dem mais est-ce que da koy jox benn Matar boo xamante ne jage na ma Matar sama jeune la Matar mi ngi may doxal lépp Matar yaa ma ne may defal un contrat boo xam da ngay fay ak te doo liggéey non nañ dem biir LONASE Matar mus fa am contrat Matar mus fa am marché Lat du doxee noonu la preuve am na ay nit yu ñun yoo xamante ne dañuy wax sax ci réseau yi ñëpp xam leen tey dañ doon liggéey biir LONASE bu ñu toogee 4 jours liggéey si wuñ seen weer bu dee bu ñu leen dee fay Lat Diop mooy signé li nga xamante ni mooy dagg bi ñuy dagg sax Lat Diop moo koy signé jox la ko ba pare yónnee la tam aussi benn lettre d'investissement ne la weer bi boo toogaatee 4 jours yi nga toog liggéey ko ma dàq la. kon kooku amu ci mbokk mais ku nga xamante ne tey yow mi fa am contrat di fa liggéey ngay nitam toog liggéeyoo muy élaborer salaire yi gis ni carrément yow am nga 4 jours yoo manqué mu dagg la jox la avertissement boo ko defaatee ma dàq la kooku kon dina jël nit naan dafay dugal loolu nañ ko génnee bu dee am na. nañ ko génnee bu dee am na ñun Lat moo tax man la ñun dañoo sant yàlla bu baax Sonko dafa am lu mu waxoon 2022 tey mu ni woon bu faloo dafay tëj Lat Diop en 2024 moo ko wax du lu ñuy fondé du lu ñuy wax du lu ñuy loo xam ne dañ ko koy sosal vidéo yi boo ko génnee da nga koy gis Sonko moo ne Lat Diop sàcc nga 2024 bu ñu jëlee réew mi dama lay tëj ci kaso bi tey jii léegi nit ki tuumaal nga ko sàcc ne ko woon ci état tey yaa ngi ci état génnal preuve bi wan ne ko sàcc nga ñu indi ko fii nan ko benn waay moo ko corrompre xaw ma lan dem na yoonam mais tey dama ne la su fekkee dañoo nekk ci état bu normal Mouhamed Dieng bu ñëwee fii police nee la man corrupteur laa yaa ngi dégg wax ko commissaire bi dina ko mun ko man corrupteur laa maa corrompre diw yow corrupteur bi naan da nga corrupteur nga dama la toogal xaar ma dem jël ji ki nga corrompre man loolu laa xam su fekkee li ñuy wax noonu looloo nekk dañoo nekk ci état bu normal Mouhamed Dieng bu ñëwee fii police nee la man corrupteur laa yaa ngi dégg wax ko commissaire bi dina ko mun ko man corrupteur laa maa corrompre diw yow corrupteur bi naan da nga corrupteur nga dama la toogal xaar ma dem jël ji ki nga corrompre man loolu laa xam su fekkee li ñuy wax noonu looloo nekk mais waaw mais comment ça fait nga ñëw ne yow corrupteur nga yow ñu bàyyi la nga dem yow yaay corrompre kon donc ñun dama lay wax ñun ay jeunes Lat Diop ñun dañoo conscient ci dossier bi ñun dossier bi maanaam dañ ciy ñëw toog waxtaan naan suñu lekk naan suñu naan amuñ ci lenn luñ ciy tiit mais nag tey buñ ko bëggee jël yóbbu ko ci côté politique ñoom pour ay règlement de compte ma wax la tey Lat Diop ak Sonko ñoo bokkoon nekk ay promotionnaire biir ENAM Lat Diop musul nangu benn jeune am attaqué Sonko musu ko nangu ku mus a gis ci sa page Facebook nga am loo bind ci Sonko mun leen dindi kii sama promotionnaire la kañ la commencé di attaqué Sonko bi mu ñëwee Géejawaay dindi war ma boobu noonu mu amoon seen diggante dafa moom mii xool fi ñu génnandoo ñoom ñaar fa la ànd ak moom tam aussi Diomaye fa la génnee bi mu demee nag ba Sonko na dindi loolu ci la moom tam aussi tourné ne ko nag kon dañ jàkkaarloo ci la Lat na commencé guerre ak moom mais génneel benn vidéo bu nekk 2021 ba décembre 2021 wala nga génnee benn vidéo 2014 ba 2021 fa la Lat Diop mu sa wax ci Sonko doo ko gis
c'est parce que dafa wormaal fi ñu génnee ndax foofu dafa jàpp ne ay intellectuel d'état ñoo fa war a génn te effectivement ñoom ñoo fa génn mu téye orma boobu ba jusqu'à ce que Diop saaga ko kii Sonko saaga ko wax bu ñaaw boobu mu doog a commencé di riposter ci kawam tey ji ay nitam ñu ngi jël ay vidéo naan Lat Diop de moom mës a taxaw fii saaga Sonko nanga na c'est parce que Sonko moo démarré guerre boobu noonu Lat dafa mës a fonk ni Sonko mi ñoo bokk fi ñu génn sama promotionnaire du ma wax ci moom lu ñaaw du ma wax ci moom dara Sonko yàgg nañ di wax ci moom ba élection 2019 nit ñaa ngi doon wax ci moom est-ce que gisoon nga ci Lat Diop non dañoo ñëw ba 2022 nag ci la Sonko wax ci Lat Diop na doog a commencé génn ci kawam Sénégal na xamuñ ku tooñ ku fayoo lañ xam te Lat Diop boo ko xuree boo ko woqee mu xuri la nga gajj ko mu matt la loolu waaw non politiquement la amul luñ koy téye nan wax rek amul luñ koy téye Mouhamed Dieng nekku fi mais ki la plainte Mouhamed Dieng nekku fi nan la bàyyi nga ñibbi da ngaa am njaboot mais tey buñ ko téye pour politiquement moo tax ñu bëgg koo téye pour élection yi di ñëw mais du tax ñu am ndam si élection yi te si kàttanu yàlla duñ am ndam te dinañ bàyyi Lat Diop si nii wala si naa loolu force la deful waxul 1 milliard la fa fekk LONASE bàyyi fa 300 milliards LONASE si nekk si village yëpp dañ ko doon luyee Lat bi mu ñëwee dafa jënd LONASE yëpp jox leen ko mais kooku loolu lan mooy problème bi yow da ngaa ñëw fekk yow LONASE fu mu am dafa loué ba ngay dem yow fu mu loué woon yëpp da nga koy jënd ba pare bàyyi fa 300 milliards kon kooku bu ñu la téyee politiquement lan la bëgg a téye mais Sénégal waruñoo seetaan lii ndax lan 20 millions la Mouhamed Dieng doon fay Lat ni ko dutoo fay 20 millions 100 millions ngay fay mu taxaw ni moom du fay 100 millions commencé ko indil problème mu nangu 100 millions ndax Lat dañ ko boo faylu 100 millions damay dagg contrat bi mu nangu ko ndax il faut que mu liggéey mu nangoo fay 100 millions dem ba si biir taxaw ni day indil Lat problème ndax 100 millions yi nii naa Lat du xamul yi Lat lu dul dëgg gis nga ñoom lii ñuy woote jubal jubanti loolu Lat da koo dund moom si boppam képp kuy ànd ak Lat Diop xam nga ni boo xawee dëng astur mu bala boo jubul astur mu bala da ngay jubal di jubanti kon nan bàyyi Lat Diop mu ñibbi fi ñu toll nii nag dañuy négocier nii rek mais tuuti si kanam buñ demee ba xam ne ñoom am na lu nu nar ñun lu nu nar dinañ ko def te si kattanu yàlla non duñ ko wax. mais sànq nee nga politiquement la ñu ko jàpp mais ki ko porté plainte ba mu yegg si fii kooku liewul dara ak politique. commencement bi du woon plainte bi man convoqué nan ma. man 17h laa fi ñëw ba 22h30 ñi may doog a bàyyi façon laaj bu ne laaj nan ma ko non lépp ay ndax Lat dala doon fay xaalis ngay liggéey ay nit est-ce que Lat dala doon fay xaalis ngay def lii wala laa wala lële dala doon dénk xaalis lu may dénk xaalis Lat doonoo sekk dénk xaalis jàmm bu mat sëkk kese mooy sunu diggante ak di ko jàppale si lu nu mën sunu kamtalaay kàttan loolu kese ñu lee loolu la ñu boole mais du leneen. mais tuuma yi ñu koy teg nag naan LONASE da nga gis nit ku am ñaari salaire. amul. ñi nekk LONASE yi nii loolu amul ñi nekk LONASE ñoo ngi nii loolu amul LONASE amul ku fa am ñaari salaire amul ba mu fay jógee bokk xaw ma léegi mais na mu fa nekkee ba na mu fay jógee ku fa am ñaari salaire amul ñoom danoo waxoon lu leer Lat buñ ko xoolee samedi bi dimanche ba lundi amuñu luñ ko jàppee dañ koy bàyyi kon léegi nan bàyyi doomu jàmbur mu dem si njabootam moo gën seen yii ñuy def nii ñoom danoo xeex pour lii ku ñu jàpp ñu génn di taal ñun mënoon nañoo taal mais li ñuy taal ñun ñoo ko defar ñoom Lat Diop mii BRT beeg TER bi bu fi ñëwee grâce Lat Diop la moom moo dox marché bitim réew indi ko jox ko Macky Sall mu téye ba TER beeg BRT bi mën fee ñëw kon ñun duñ taal suñu alal. mais ni nga xam ni dafa mel ni da ngay adressé sa parole que ni nguur gi fi nekk ñoo ko jàpp. mais Lat Diop justice moo ko jàpp yoon moo ko jàpp. mais nguur gi mooy yoon mooy ñoom la mais yow tey plainte naa la. ñëwoo dañ lay bàyyi nga ñibbi ba ki la plainte ñëw ñu woo leen ngeen toog wax tey bu doon Mouhamed Dieng dafa ñëw toog amul problème ndax Lat xam nañ ko bu baax Lat war dala doon fay xaalis ngay def lii wala laa wala lële dala doon dénk xaalis lu may dénk xaalis Lat doonoo sekk dénk xaalis jàmm bu mat sëkk kese mooy sunu diggante ak di ko jàppale si lu nu mën sunu kamtalaay kàttan loolu kese ñu lee loolu la ñu boole mais du leneen. mais tuuma yi ñu koy teg nag naan LONASE da nga gis nit ku am ñaari salaire. amul. ñi nekk LONASE yi nii loolu amul ñi nekk LONASE ñoo ngi nii loolu amul LONASE amul ku fa am ñaari salaire amul ba mu fay jógee bokk xaw ma léegi mais na mu fa nekkee ba na mu fay jógee ku fa am ñaari salaire amul ñoom danoo waxoon lu leer Lat buñ ko xoolee samedi bi dimanche ba lundi amuñu luñ ko jàppee dañ koy bàyyi kon léegi nan bàyyi doomu jàmbur mu dem si njabootam moo gën seen yii ñuy def nii
ñoom danoo xeex pour lii ku ñu jàpp ñu génn di taal ñun mënoon nanoo taal mais li ñuy taal ñun ñoo ko defar ñoom Lat Diop mii BRT beeg TER bi bu fi ñëwee grâce Lat Diop la moom moo dox marché bitim réew indi ko jox ko Macky Sall mu téye ba TER beeg BRT bi mën fee ñëw kon ñun duñ taal suñu alal. mais ni nga xam ni dafa mel ni da ngay adressé sa parole que ni nguur gi fi nekk ñoo ko jàpp. mais Lat Diop justice moo ko jàpp yoon moo ko jàpp. mais nguur gi mooy yoon mooy ñoom la mais yow tey plainte naa la ñëwoo dañ lay bàyyi nga ñibbi ba ki la plainte ñëw ñu woo leen ngeen toog wax tey bu doon Mouhamed Dieng dafa ñëw toog amul problème ndax Lat xam nañ ko bu baax Lat wàllu kayit kenn du ko si daaneel mën nga koo sosal mën nga koo tuumaalal mën nga koo waxal lu ne wàllu kayit kenn du ko si daaneel Lat buy jëflanteeg yow sax danaa la signal ma signé bindal ma bind kon kooku amul lu muy jox nit si ay dóor dàkke amul man laaj nan moo ko ndax amul ay société yenn société Lat daa am yenn société amu ko te man laaj nan moo ko mais amu ko. waaw parce que dañuy wax naan ci biir entreprise la dafa am ay yenn société. amaatu fa dara man dan ni ma moo Mouhamed Dieng est-ce que dañ doon teg ay dil te teg dilu boobu amul Lat du teg ak dil Mouhamed Dieng waa ji loolu laa ko wax dama ne ko sawaay Lat Diop mi ma xam du teg dil ak Mouhamed Dieng Lat ëpp na loolu barke alxuraanu karim Lat ëpp na loolu teg dil Lat ëpp na ko kon nan ko bàyyi mu dem élection yaa ngi ñëw ku mën a gañe wala ñoom dañoo wóolatul seen bopp ndax xam nañ ni réew mi bàyyi nañ leen ñoom ñi fi nekk nii xam nañ ni réew mi bàyyi nañ leen ñoom xam nañ ko c'est que nag xam nañ loolu moo tax ñuy bëgg a damm gars yi seen i tànk gars yi ni woo bari nañ de pour lan pour damm seen tànk ndax élection yi ñoom c'est fini c'est la première fois ngay gis président bu def benn mandat ci Sénégal bii nga koy gisee doo ko gisaat mais si bii nga koy gisee te bii lay doon nan bàyyi Lat Diop mu ñibbi moo gën. mais nag ki nga xam ne tey mooy maître El Hadji Diouf avocat am jokkonte nga ak moom. non maître El Hadji Diouf man gisuma ko sax tey gisuma ko mais l'essentiel démb ak samedi bi yëpp li mu wax mooy dossier bi amul benn changement bu fa am mais lu amul changement du la bàyyi nga dem samedi si guddi bi mu demee bu mu yéegee ba wàcc dañuy dossier bi amul benn changement loolu ay am nga ay kër fee am nga ay banque ay lu ñàkk fayda la daa am kër la këram gii la am si kër à part këram gi amul kër mais nan ko ba mu dem amul luñ koy téye nan ko ba mu dem mu ñibbi këram ba Mouhamed Dieng ñëw bu Mouhamed Dieng ñëwee mais Mouhamed Dieng daa am ñu nekk si ginnaawam. ñan la bari na du ma tudd tur ndax eggagun fa mais ñoom ñi ne si ginnaaw Mouhamed Dieng nan taxaw ñu ñun nan jàkkaarloog moom force si ñoom te lu nu mën nan ko waaj te xam ni nan dal si seen kaw loolu nan ko waaj ñoom voilà.